waaw delloo ziar bu wér a wér. waaw Ronaldo. waaw di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di ñaanal sunu kilifa gi nga xamante ne moo génn àdduna muy Père Birahim Ndiaye di ko ñaanal fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge si barke Seydina Muhammad waaw mu nekkoon kilifa goo xamante ne nii kilifa gu Sénégal jox cër la kilifa gu dëggu kilifa goo xamante ne nii tey say ji bu toogee ay njabootam wala ñi nga xamante ne nii ñoom lay entraîné si lu baax rek la leen di jubal man Père Birahim li tax ma gën ko naw mooy dafa nekk koo xamante ne nii dafa nekk koo xamante ne nii même boo nekkee si moom li mu lay njëkk a dugal sa bopp mooy wàllu diine du affaire de xam-xam rek la lay jàngal de mais diine ji muy njëkk a dugal si sa bopp loolu moo nekk li ma gën a neex si moom dañ daan entraînement bokku su nekk sonn man jóge naa Tëngéej nekk si équipe Birahim Ndiaye waaw fi laa nekkoon man fi laa newoon waaw newoon naa fi nekk fii te bi ma fi nekkee tamit jàmm rek laa fi am aw ma kenn xaar ma yàlla. lan nga gisoon ba jóge Tëngéej ñëw Birahim Ndiaye. waaw xëy na to nekkoon si ay jafe-jafe nekkoon si loo xamante ne tamit am toogaa sumay kilifa yoo xamante ne ñoom fuñ ma jëmloo fa laay jëm buñ toogee ñu ne ma damay changer équipe bi dama lay yóbbu équipe Birahim Ndiaye ñoom bu ñu waxee ma ànd seex ñoom te bi ma ñëwee rëccu ma ko tamit te Birahim da ngay ñëw di entraînement laa la de nga entraînement ba sonn ba tëdd xam nga lu mu lay wax boo kiwee lii nii julli moo gën a yomb li ngay def nii danaan julli moo gën a yomb entraînement yi ngay entraînement yi kon li ngeen def ni doo si boole wala julli gi yooyu noonu waaw di ñaan yàlla rek fa mu jëm yàlla na ko gënal si barke Seydina Muhammad. te Birahim Ndiaye fu ko wax ko sa technique xamal ko si mun bëre parce que dernier combat mu la ma seet ba jël di am wax na ko. waaw loolu. xam-xam boobu noonu mënoon woon si équipe bi. man loolu gisee ma ko si combat ay Modou Lo ay Eumeu Sène ak yéen nii parce que fi ma koy gisee mooy si entraînement am laa ko daan gisee man damay ëpp nit doole fuuf ki nga xamante ne maa ko ëpp doole bu ñëwee si moom naka jàppal fii wala téewal fii bëre boobu noonu day tëju mais moom bu toogee seetaan rek lépp lu ma bëgg a def dama koy def mais day toog mu gis na yaa ngi bëre yow nga jàpp téye mu ne sa adversaire yow bàyyil foofu téyel fii kii bu ñëwee fu muy jàpp noonu du fa def dara te boo xoolee si bëre bi lépp noonu lay demee dafa nekk nit koo xamante ne nii xam-xamu bëre dafa nekk si boppam xam-xamu bëre dafa nekk si boppam bu baax a baax a baax a baax di wax ne nag li nga xamante ne nii tey jii def na ko suñu bopp yàlla na ko suñu borom gën a tasaare si njabootam gépp bu ko si def yàlla na ko gën a tasaare si barke Seydina Muhammad waaw daanaka boo xoolee démb man démb daa toog bi ma jékki-jékki rek gis isati yi yaa may dégg ma ne ëpp kilifa gi dem na nekk na loo xamante ne nii tiis wu nu métti la mais dañ naan suñu borom moom bu soxlaawee képp ko soxlaa da ngay ñàkk waaw dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko waaw si barke Seydina Muhammad di jaale waale njabootam gépp surtout taawam muy Saal ngay ñaanal xam nga yàlla na ko suñu borom gën a taxaw moom tamit bu baax a baax a baax te gis nañ yéene bi mu amoon si papa ji bu baax waaw. jox ko kàttan bu mu defee njaboot bi. waay amiin waay amiin suñu borom. Ronaldo da nga bàyyi bëri nga si lamb ji. non bàyyi mu bëre sax parce que lamb ji léegi nii man dama xam ne tey jii man si ay victoire laa jógee. waxuma la victoire de si ay kii B52 laa mujjee dóor mu toog moom laa mujjee dóor daan nu mu tudd daaw bu Texas jour combat Modou Lo la dëgër bëri naa si ma daan mais lii problème bi yow da ngay daan doo bëri boo xoolee waaw daanaka toog naa fi mu nekk nii 2 ans ngi nii bëreegu ma waaw si victoire laa jógee ñu ngi may wax ay combat nag mais promoteur yi fi mu nekk nii man desul si man si promoteur yi la des. non lamb ji li ma si gis mooy tey say ji dafa nekk am mbër yoo xamante ne nii tey jii ñoom ñooy daanu di bëre yow mii di daan doo bëre te tamit da ngay gis ñoo xamante ne nii dañuy toog seen i kër ne promoteur bi tëggalal ma sama mbër mi noonu nag danoo xaw a manqué loolu waaw nu problème boobu lañ am képp kuy oo promoteur nag aan tëggalal ma sama mbër mi noonu amuñu loolu
daanaka maa ngi Tëngéej xam nga Tëngéej laa dëkk mais nekkoon naa fi di wax ne rek waaw lamb moom nii la affaire de business la da ngay dem toog foo xamante ne nii sa njariñ mën na fa génn boo fa gisul sa njariñ tamit yaa ma gën a xam nga retour est-ce que xam nga la moo ma tax a delluwaat Tëngéej Père Birahim moom moo ma yërëm te yërëm bi ma yërëm xam nga mooy lan balaa may jógee Tëngéej di egg sa fii damay tardé entraînement su ma entraînement yi ba pare yow ma ñibbi balaa may yeggaat Tëngéej day métti moom moo dem ba ne tey say ji man bëgg naa nga nekk fi de mais lii dafa métti si yow loolu moo waral sama ñibbi waat Tëngéej waaw. loolu day dafa mel ni soo déggee nga lamb ji léegi dafa am affaire million. waaw ku amul support ku amul mbër boo am nga quelque ñu nga bëre amul supporter daw sa ginnaaw rek sa yaram. mais loolu manqué wu ma. loolu manqué wu ma. am nga supporter. barki Seydina Mouhamed man nee naa la man mën naa toog 5 ans du ma bëre su ma génnaatee bëre day mel nii man maa ngi doog a bëre. mbooloo dama koy am pire barki alxuraani karim te fi mu nekk nii ak Tëngéej ni muy doxee fi mu nekk nii amul ma Samba amul ma Demba ñun ñëpp dañuy génnandoo jàppale amul mbër mu ndaw mi amul mbër mu mag mi ñëpp la ñuy jàppale ndoo jamono ji parce que lamb léegi affaire de gox la yi fi mu nekk nii man nee naa tey ji bu ma siggalul Tëngéej fi mu nekk nii su ma siggalul Tëngéej xaw ma leneen lan laay siggal man fi mu nekk nii ñu Tëngéej gën a jógee rek laay xool sunu borom man naka yàlla nañ ko defal ci barke Seydina Muhammad. ñu ngi may wax Paul Mante ñu ngi ma koy wax mais ñoom laay déglu mbër moo xamante ne nii tey say ñu ne 2 ans nii ñu ngi koy utal combat amul te man dañ ma woo téléphone rek ma ne d'accord naa mais nañ juboo man si kaddu buñ juboo man si kaddu léegi nii ma jël avancé dem sama yoon waaw. non pare naa bu yàgg xam nga koo xamante ne nii yaa ngi entraînement di jàppale ay mbër kese kon tey ji buñ ne la combat semaine bii nii la te bëre woo ko rek yaakaar ne entraînement yi ngay entraînement amul njëriñ suba buñ ma woon damay bëre waaw buñ ma woon suba damay bëre parce que tooguma quoi tëdd di nelaw rek parce que maa ngi jóg di entraînement yi gars yi ñu ngi ami combat maa ngi continuer di leen jàppale waala waaw di toog di xaar waaw noonu moo la ñuy def contact la ñuy def di jéem a xool lu ñuy def rek pour am combat. jërëjëf jaajëfati waa jàmbaar. So